waaw sëñ Amadou dañu gis ne mi ngi taw waaye li wër esplanade bi yëpp ndox taawu fi ban liggéey ngeen def ba lii mën a am. waaw fi mu ne nii esplanade bi comme presque 12 000 mètres carrés la. dañ am ay canaux yoo xam ne dañ am un système de drainage. buñ demee après mun nañ def suñ tuuti ci kii bi. mu xawee même mën nañ xaar ba mu sewat sax. waaw xam ne day recueillir ndox yëpp. pour recueillir dañu génnee ñu def benn basse à eau. boo xam ne dañ fa def pompe boobu muy relevé yónnee ko. par un circuit extérieur mu dem ci circuit dëkk bi. nga xam ne dañuy dem ci circuit ONAS bi donc ndox mu ñëw fii on le recueille comme yi jóge ci terrasse bi ñoom ñëpp la ñuy boole donc yu 10 000 mètres carrés terrasse bi ak yu 12 000 mètres carrés yi yëpp dañuy dajale recueillir leen dans les caniveaux. utiliser le système de drainage bi mettre en place ñu évacuer ko dans le système de la ville ONAS de la ville. Très bien. بذا الإله الذائر وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد الأكابر وخلق يلي الأنام بمدح هذا الشاعر بشرى الأخشار كالمنى وهو سل يا رب العباد على النبي وهو آله ذوي الرشاد وصحبه الأكارم وهو خلق يد العلا بمدح على شاعر بشرى إلى الإله الذائر صل يا رب العباد على النبي الطاهر وهو آله ذوي الرشاد وصحبه الأكارم وهو خلق يد الأنام بمدح على